gars yi jàppale ko nañu jëndal ko fas mbaam dafa métti 78 181 77 78. waaw dara numéro la da ngeen koy posté si écran bi rek loolu du problème. incha allah ok mooy numéro bi ah. waaw amul benn problème. Ameth nuyu naa la. fay naa la. ci loo nekk. waaw. maa yaa ngi am jàmm ana mbaam mi. mbaa moo koy si ginnaaw. ah ana góomi mbaa fañ nga góomi. waaw. mais yaa ngi koy jox mu lekk rek. waaw. waaw dara ñun dana def suñu participation si incha allah ci numéro bi soo waay joxe. waaw. mais dara góorgóorlu rek yàlla na yàlla may teraanga li nga bëgg yaa ko xam yàlla defal la ko. yàlla jàppale la defal la gudd fan ak wér dégg nga. yàlla zooge rek nga bëgg a doon. waaw. ah dara waaw booy nekk zooge nag dabal ikir Lamba Fall dégg nga ikir Omar Baaw. waaw sama waa ji après dana jël numéro suuf incha allah rabbi. waaw. waaw kay jaay. xam nga gars yi yéen a ngi jàppale Ameth. waaw jërëjëf waaw ci WhatsApp numéro bi nekkoon ci orange kii bi nu mu tudd. vidéo bi. aja ñu jël ko. sa premier live nga am lii jàmbaar nga. maaleykum. maaleykum salaam. kilifa gi na ngeen def. sant yàlla alhamdulilah. Ameth na nga def. maa yaa ngi ci jàmm. ak si jàmm. yàlla sa jàmm yàgg mais Ameth da nga ma jooyloo nag tey bi ma seetaanee sa vidéo. ma ne ko da nga ma jooyloo quand même. sérieusement dama ñàkk yaay foo ne man mag ma nekk mag ñàkk yaay di koy métti lu tey ma dégg la nga wax sama ronkoñ tuur. dégg yàlla da nga ma jàngal lu bëri te ngay xale. sa image ma jàng ci lu bëri. àdduna nekkate di ngay jooy dara te nekkate yàlla am na keneen ku mu teg lu ko gën a métti. mais yàlla waxoon ne fii lay jaaralee seen mbir. ñu bëgg a wax ñëpp bëri nañ mais sant yàlla ba ma waxee nga wax danga ma delloo lu bëri te ngay xale. yal na yàlla guddal sa fan yàlla may la xolu muñ. yàlla taxawu la. jaajëf gars yi 78. waa ji baax mais numéro bi fan la nekk. moo nekk 78 bi ah. waaw 78 181 77 78. ok. ok merci. ajo gars yi ñu jël keneen. ajo Abdou Diop. waaw Seck. am na ku dugal 3000 ñu ngi koy jaajëfal. ajo Abdou waaw bismillah. ziar na ko mu. am na ku dugal 3000 Soda notel ma foofu li dul bi nga fay nga notel ma am na ku dugal 3000 Soda. waaw ñu ngi delloo ziar. xam nga ni ziar na ko mu. waaw delloo ziar alhamdulilah Ameth waxala kooku. day Seck. waaw. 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 dama barke alxuraan te billaay walaay wa taala te dama jooy barke alxuraan. ndeysaan. dama am ñeental ci moom quoi billaay. dëgg la. yàlla xam ne xanaa dañu koy ñaanal rek xam nga suñu borom musal ko ci cat nag. amiin. day gudd fan wér-gu-yaram. amiin. waaw mais ko am na mère boobu nag kooku mooy sa yaay xam nga rek. waaw góor-góoru rek. te bañ waaw si bi bañ daa kii xam nga gars yi mooy loolu. waaw. xale bu baax si ni këf mën na ko yomb quoi. ajo jaajëf. am na ko dugal 495 Soda bindal ma loolu 495. am na ko dugal 495 allo salaamaaleykum Olay. allo. allo. 78 181 77 78 78 181 77 78 am na Wave am na Orange Money. am na ku dugal 1000 francs Soda bindal ma am na ku dugal 1000 francs. am na ku dugal 1000 francs Soda bindal ma ko foofu.
waaw mais Seck Ndanane. waaw jaayef Zal. waaw si téléphone Zal laa lay woowee ni man la Fallou xam nga ma doomu Pape Ndiaye tam nekk États-Unis. ok Zal maa ngi lay ziar. ci loo nekk Fallou doomu Pape Ndiaye xaritu Ahmed Seck. ok Fallou maa ngi lay ziar bu baax. mooy doomu Pape Ndiaye tam nekk États-Unis rek doomu Pape Ndiaye. ok maa ngi lay ziar. delloo si ci loo nekk Seck Ndanane. numéro bi 78 la 181. yaa ngi ci numéro 118. 181 77 78. kon Seck xaaral waaw. 78 xaaral 78 waaw 100. 181. 181 waaw. 77. 77 waaw. 78 encore. ok. 181 77 78. waaw 78 181 77 waaw mooy ni ñu affiché si bu baax noonu. waaw mère ñoo ngi lay siyaare bu baax mère. waaw maa ngi lay delloo ziar. waaw mère bi xam moom may dégg ñoo ngi lay siyaare bu baax. waaw mère ñoo ngi lay siyaare bu baax. waaw yal na yàlla nangu ziar. waaw kontaan nañ ci yow yal na yàlla fay la. amin yaa rabbi amin. yal na yàlla mottali yéene bi quoi. allahumma amin yaa rabbi amin yaa rabbi. kontaan nañ baax xam jox sama xarit moom. wallaay ndeysaan yéen tamit yéen. ndax wax dëgg déglu nañu kontaan nañ ci ba pare suñu xolit tooy na si. wallaahi man boo gisee démb sama rongoñ génn. xale bi daa mel ni dama ko ëmb wasin ko ndax daf maa yërëm man. démb man sama yaay bëgg sama borom kër. sama yaay depuis Sénégal moo jël vidéo bi moo ma ko envoyé vidéo bi ngay waxee ak moom man xamukoon ma sax wallahi ma seetaan ko affaire bi soxee ma tellement que moo tax tey dama romb live bi rek ma ne ça fait l'occasion pour ma dugg fii après incha allah man grand yu naa la commencé ma léegi incha allah tap seen. jaajëf Mouhamed dugal na 10 000 Mouhamed dugal na 10 000. ok mais ni comme ñun ñu nekk extérieur numéro carte d'identité bi da nga ñu jox tour normal bi quoi. Daour Seck moo ne ci numéro carte d'identité. ok jaajëf naa bàyyi gars yi après naa si dugal daal. Daour Seck ajo jaajëf ñu ngi leen jaajëfal 78 181 77 78 allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ok sëriñ bi ñu ngi lay ziar. seen mbokk seen xarit As Diop la. As ñu ngi lay ziar bu baax. di ziar suñu waajur bu tedd bu jigéen bi nekk suñu mag suñu jigéen. maa ngi leen di fay bu baax. maam góor ka di ko ziar dugal na 2500 maam góor ka dugal na 2500. soo da bindal maam leen di fay bu baax a baax. ñu koy nii di ko ziar bu baax di ko jaajëfal. wallaay jërëjëf yéen tam. kuy yaay rek. Moussa dugal na 2000 Moussa dugal na 2000. kuy yaay rek. ni mu def nii. wallaay Mountakha Sy dugal na 5000. Mountakha Sy dugal na 5000. defal na ko yaay yëpp. Alkabir dugal na 30 000. Alkabir dugal na 30 000. waaye nag incha allah. loo def doo xamee ne juróo ko. def ni mel ni yow yaa ju. wallaahi wala azim. Alkabir dugal na 30 000 ah. wallaahi wante vidéo bi. yàlla dogal na maa ngi ko seetaan ci fajar. bi ma julli ba wusi ko pare laa ko seetaan. dugal na 100 francs. dëgg la. waaye daal waral nga xol yëpp ndax yàlla dafa dogal. nekk ñu Sénégal. waaye moo bëgg suñu waajur. wallaahi ndeysaan. li nga def noonu waajur yëpp moo ko defal. dugal na 1900. wallaahi ndeysaan. wallaahi. 1980. li ñuy def nii ñu koy daje. Alaaji Kanji wallaahi. bu kenn ku ne xeeb. kenn xeeb. bu waaye loolu. bu kenn xeeb wallaahi. yàlla suñu borom bi nee na xol lay fay suñu borom xol lay fay. te suñu borom na boole kii. ndax kii rakk la. jarbaat la. doom la. doom la wallaahi ndeysaan. jarbaat vraiment bi war koo taxawu bu baax a baax nag. war koo taxawu. ci wàllu. wallaahi. ci wàllu ñaan.
wàllu ñaan ak suñu ñax incha allah ngeen ci jàpp si biir ngeen ci jàpp dëgg la xam naa daal ñu ngi ñaanal kenn ku ne bu kenn xeeb SN dugal na 2000 Serigne SN dugal na 2000. ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax man maa ngi nekk Italie instant bi incha allah waaye incha allah léegi sama participation incha allah ñu jàppale Ahmed Ndiaye. jàppale yal na yàlla barkeel 77 78. allahumma amin allahumma amin ñooy sàkku ñaan yëpp rek ñaanal leen ko rek Serigne Ndiaye dugal na yàlla bàyyi baak bu amee Ndiaye Serigne Ndiaye dugal na yàlla def ma wallaay loolu la lay ñaan yàlla lafal ko cat sàmm ko Ndiaye yàlla Moussa S dugal na 5000. amin amin aco papa ñu ngi jégal yal na ko si baax Serigne Ba bu ngeen yàgg ci liñ bi amin amin ku dugg boo waxee am na ok jërëjëf jaajëf waa kay jërëjëf jërëjëf aywa ñu jël kooku 78 181 77 78 salaamaaleykum tur bi Daour Seck la maaleykum salaam s'il te plaît dama bëggoon participer dama bëggoon xam numéro du maa ngi France nag mais xamuma ban numéro laa mën a participer s'il vous plaît 78 181 77 78 est-ce que numéro bi am na Wave am na Wave am na Orange Money ok ban numéro moo nekk ci Wave bi ban tour s'il vous plaît Daour Seck Daour Seck ok ça marche merci beaucoup ok de rien gars yi tappate leen live bi ngeen partagé ko ñu jàppale Ahmed Ndiaye Sénégal yéen ñëpp Ahmed Ndiaye bëggal na leen semaine bi ñu génn dëgg la wala dëgg Ahmed yow defal ndànk rek fas ngay am léegi jàmbaar gars yi tappate leen live bi ngeen partagé ku baax ñu ngi ziar naka mission yi alhamdulilah maa lay ziar delloo ziar alhamdulilah yaay booy maa naka yaay booy maa lay ziar wallaay ñu ngi lay nangul ziar bu baax a baax alhamdulilah waaw mais damay lay ñaan rek nga gën a xale bi nga gën koo fo nga gën koo jàpp gën koo jàppale bu baax a baax Taban dugal na 2000 Taban dugal na 2000 incha allah waaw parce que vidéo bi moo ko gisee avant nit ñi di si wax moo ko gisee taj nit ñi ku ne di leetaan wallaahi dama jooyloo gisuma woon li nit ñi kii mais maa ngi gis affaire bi comme moom yéen a si amoon raté occasion boobu quoi. Ibrahima Khalil Diop. dëgg la sax moom moo mujjee jël pay moo jël daara mais moom moo jël pay wallaahi. li ma me waaw di ko ñaan rek waaw yàlla ko yàlla taxaw ci barke Nabil Moustapha mag bu am lépp lu muy am daal si lu baax yàlla na ko yàlla may ci barke Nabil Moustapha amin yaa amin amin yaa amin maa ngi leen di ñaan maa ngi leen di sàkk rek ngeen ñaanalal ma ngeen ñaanalal ma ko rek yàlla sàmm ko wallaay kontaan naa si yéen bu baax macha allah wallaay jërë ngeen jëf ñu tapata live bi te partage jël barkeel rek Seck Ndanane maa ngi lay ziar ba ñu ngi lay dal si di nuyu yaay Ahmed Ndiaye boobu ndax man yaayam laa ko mën a jàppee wax dëgg fa yàlla. Ahmed Ndiaye ñëwal ci vidéo bi Ahmed ñëwal toog defaral sa toogaay waaw très bien Seck ñu ngi lay félicité bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi. jërëjëf ñaan yàlla na yàlla barkeel. jërëjëf amiin amiin Seck léegi man Seck. waaw. dinaa jënd benn tuuti filafil jox la ko dégg nga jox ma ko xale bi dégg nga. jërëjëf Anne jërëjëf. incha allahu rabbi. ajo maa ngi lay jaajëfal moom suñu confrère. jërëjëf. wallaay jërëjëf. ajo gars yi nit ñi tapate live bi te partage 78 181 77 78. jërëjëf waaleykum salaam jërëjëf. 78 180. allo ça va. waaw ça va oui alhamdulilah. man moom wolof ma woo sama rakk bu góor nijaayu Baydi mii mu ngi Mauritanie nag sot ma woo ko téléphone ma ne ko yéen nan la papay Baydi di woo maire bi ne ko maye na Baydi te amu ci ndogal dëgg la moo ko jur de waaye amul droit maye ko mu ne ma wallahi azim woowu ko téléphone kooku boobu ba léegi mu ngi wër numéro papay Baydi daane day ñëw sax Dakar kii xam nga ku ko woo turandoo ci laa moo ko woo kooku moo yoroon sama rakk bi mbugal bu dul mbugalu jinne mbugal na ko bàjjanam la torox tànge bu dul torox tànge jinne kooku teg na ko sama rakk ji dee
sama rakk 2019 la gaañu jour biñ ne suba la tabaski lañ ko rob 10 heures biñ ne suba la tabaski lañ ko rob 10 heures maa ngi ëmb sama doom barki salaatil faatiha sëriñ Babacar Si rek laa yaakaar li may wax bu dee du dëgg yàlla naa xàcc bay di mii damaa sol samay dàll du benn du ñaar dem seeti ko su ma xamul woon dina ne xaw ma su ma xamul woon dina ne xaw ma ndax xale du fen yaa ngi dégg seeti naa ni jaayee gis nga mère pa bi ko yor ki ko yor xale bu ndaw la xammee la tudd xammee ba la tudd sama nijaay la mook sama yaay ñoo bokk benn papa yaa ngi dégg ay doomu baay lañ yaa ngi dégg xale bii dafa ñëw nee na yàgg na am ay ndey ji daara nee na saa yu amee ndey ji daara rek mu changé sama nijaay essant yi gàcce da koo jàpp ba ku ko woo du nangu jël barki salaati ndax nee na amul ku ko dul woo di kaas ndax bañ koy jox xale bi joxe wuñ ko pour ay affaire dara xale bi dafa yaayam dafa gaañu ñu nekk ñaar ñu nekk benn bu jigéen ak benn bu góor benn bu jigéen bi sama mag bu jigéen moo ko yor mooy ki la doon woo sànq yow ki la doon woo sànq naan la bu laayif kooku moo yor sama rakk bu jigéen moo yor rakkam bu jigéen kooku mu ngi Italie moo yor rakkam yaa ngi dégg bay di mi mënuñu fee may lu ñu amul réseaux sociaux yi mënuñoo may lu ñu amul mais wax dafa rafet tey jii moom bu demee ba am accès sax si bay di yàlla ak sama jaay moo tax ndax sama nijaay ba yaay ji xale bi gaañoo dañoo def réunion famille papaam ñu ne ko ndax da ngay yóbbu xale yi yaayam yaayu papa ji daal di tontu ne mënuma kaa yóbbu mënu koo yóbbu ndax mënul yor xale yi sama tante lu ma de barke salaatil faate sama tante di bokk ak sama yaay ndey ak baay mooy sama taawu maam daal di ne ko comme loolu nga wax dinaa jël xale yi sàkkal leen taxe di gis nga si dëj bi di gis nga ba ñu suuli jee sama rakk bi moom papay bay di mi jaaru sax si dëj bi noonu la amee continuer dem ñibbi jaaru sax ci biir kër gi barke salaatil faatiha wallahi azim yàlla rek moo tax may wax yàlla moo ma tiim jaaraatul sax si dëj bi sama rakk bi ba muy gaañu daa ëmb ba am 7 mois 7 mois bi muy gaañu 7 mois la mu ngi ëmb ba am 7 mois man sama yaay bi ma jur bi muy gaañu dafa ëmb ba am 7 mois wallahi azim même ni sama yaay gaañoo noonu la ko yaayoo xale bii gaañoo kon ñun mënuñoo bañ xale bii ñun lu ñu am doom yi ñoo ñu ko gënal addina nag gis nga da ngay jur sa doom déglu ma rek da ngay jur sa doom yaa ngi dégg mais bu demee si nijaayam ba mu yegg si mère loxoy mère bi rafet rek moo fi des ñu rafetal mais war ta taxaw naan xale bi fukki at laa ko yor boo ko yoree fukki at te xale bi am fukki at kon xanaa kii daa judd rek ñu jox la ko nga feral ko waaye ñu laaj nu maanaa yaay booy soxna si waaw maa lay dégg yow kañ nga gëj a gis Baydi Baydi bi man Baydi pour ma wax la dëgg pour ma bañ la fen Baydi duma téléphone laa sekk ak sama nijaay ndax su ma ko woowee dafa may ne carrément dama ne yow kañ non xaaral question réponse la oui ou non kañ nga gëj a gis Baydi Baydi xam nga kañ laa ko gëj a gis jour bi ñuy opéré sama maam ki ko yor nii ba ñuy opéré yaayam dañoo opéré yaayam loolu mat na ñaataat non matul at de matul at déglu ma rek ma wax la ba ñuy opéré yaayam mu woo ma téléphone ne ma sa maam de dafa jóge Fuuta ñëw fi dafa amee cataracte dañuy opéré bët yi ma ànd fa ak sama jëkkër ñu dem ca kër ga jour boobu Baydi mu ngi nii toog 4 téeméer laa ko may dafa dem génn si biti di woo moroma mi naan kaay leen xool sama yaay dafa rafet wallahi azim mu ngi nii toog dafa génn ci biti di woo ay moromam xale yi dañuy mujj ñëw téye sama loxo ne ma yow yaay Baydi ma ne waaw léegi doomu jàmbur waa déglu ma rek tata waa est-ce que mas nga dem ci yaayam ji seeti ko yaayam jan kii toog nii pour wax la parce que kii xam nga lu tax ñun ma ñu la du yaayam xam nga lu tax ma wax la du yaayam mais yaayam la tey man mii sax yaayam laa tey waa déglu ma yaay bi bokk naa ci yaay mami mii tey yaayam la waa dëgg la waa wuy ma yaayam la waa wuy ma dama lay laaj non defal ndànk rek waa dégg naa la li nga wax de waa dégg naa man li tax ngay mer moo ma jaaxal li tax ngay wax di mer loolu moo ma jaaxal ma xam nga lu ma metti mère bi dafa ne moom papay dafa wax ak papay xale bi wax ak yaayu xale bi mère bi dafa wax ak ñoom téléphone soxna si yéen mère bi yor na leen bay di juróomi at lu mu bon comme que fukki at weddi nga ko mat na juróomi at léegi bay boo bëggee dégg dëgg mère bi ndey ci daara Baydi la ci koñ bi voilà wuy ma moo xale bi Baydi la daan dem di taxawaat di dem di fowi ji ci ay morom moom mu ne daa bëggal boppam Baydi sama nijaay ne ko toobale ñu ngi lay déglu may ñu tamit ñu réponse foofu ñu dugg may ma dugg amul nday kii